Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. li nga xam ni moo fi am muy coowal may sa baay ak animateurs yi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp ci kaw ba ci ñi ci suuf kenn mosu fee dégg yenn kàddu yu ñaaw yi dem nañ ba dégg ci ay problème famille keroog maa ngi dégg Abba mu ngi naan nañu wax rek te génne ci ay famille baatu may sa baay. may sa baay du wax ju ñaaw man Cheikh Sarr dew ma jànguma communication mais am na don bu ma yàlla may ci communication 25 ans de carrière ku ko def ci rajo am diir boo def ci télé mu soo wax lu ñaaw man nga wax dëgg nag dëgg bi blessé waaye kenn musul dégg ma wax lu ñaaw 25 ans de carrière 24 ans de carrière kenn musuma dégg ma wax lu ñaaw des fois il faut choquer pour informer loolu da jàng ko ci communication des fois da ngay choquer pour informer baatug may sa baay indi na coow ci réew mi yëngal nañu bëri tax na animateur boo xam ne kenn xamuloo ne animateur la sax génn ba nit ñi xam ne animateur la ci coow yi man bànneex dama man tout le temps man du ma dawee négatif man positif laay dawee du ma gis lu ñaaw du ma wax lu ñaaw du ma dégg lu ñaaw du ma dem fu ñaaw mais njàngat gi ma ci am mooy que ne primo des fois ma toog sama Facebook wala sama TikTok ma gis ab animateur bu ma tagee ma daw dugg ca la ma tagee xool ma gis muy animé sama xol sedd ma ne ah bon mi kon booy bi mi ngi animé mais kii macha allah c'est un talent man loolu laa ci gis du ma déglu la muy wax parce que dama positif baatuk may sa baay ku mu naqari rek da ngaa déggul olof Cheikh Sarr jurul lul ay doomam bu ma nee may sa baay animateur bi dafa war a daw jël carte d'identité am bu ko xoolee dina fa fekk turu baayam kon Cheikh Sarr juru ko du dëgg kon Cheikh Sarr juru ko Cheikh Sarr ay doomam rek la jur te jur gi mu leen jurit dafa am àq ak yelleef bu dox sama diggante ak ñoom lu ma leen jur am na foo xam ne bu ma fa eggoon ak ñoom état woo ma yaa ngi dégg bi ci tege mooy que ne xam nga bi baatuk may sa baay jógee ñu bari jóg nañu waaw lu yëngu li ko yëngal ëpp ko doole ok lu yëngu li ko yëngal ko ëpp doole kan moo leen yëngal du man li yëngal kay la ëpp doole waaye nag man dama ci amaat meneen njàngat te coow li muy bëri yépp maak ñoom dañuy déggante maak animateurs yi may clashanteel dañuy déggante ngoonee ñu wootante suñu biir ku ne yekk sa morom xeme boo xam ne doo ko wax dama leen bëgg a wane la ñun animateurs yi dama ne leen ba animation sosoo ba léegi mosoo fooy dégg coowal animateur lu ko waral mooy ñun on se respecte animateurs yi ñu doon clashanteel man ak ñoom seen biir ku ma ci gis doo ma xool ci bët lu waral loolu respect total lañ ma jox respect total lañ ma jox mais nag le respect est réciproque maa leen ko jox moo tax ñu delloo ma ko man maa leen jox respect moo tax ñu delloo ma ko te ku ma ci toogal dama lay yëkkati ba fàtte suma bopp même suñu bokkee émission sax di defandoo émission dama lay yëkkati ba fàtte sama bopp parce que man baaxoo ma yooyoo ma loolu man awma pour yëkkati sama bopp man dama war a yëkkati doomi aadama mais man duma yëkkati sama bopp ma teg ca it ne animateurs yi wax ji ma leen wax ngeen jóg kenn ku ne di def vidéo am naa ci jàngat bu rëy mooy que ne Olof Njaay lu mu lee bu dëgg la koo xeebal bésam mu xeeb sa bés koo xeeb sëriñam mu xeeb sa sëriñ koo xeeb jàngoroom mu xeeb sa jàngoroom koo laal ngëm-ngëmam mu yëngu animateur dama laal seen ngëm-ngëm ñu jug yëngu waaye suñu ngëm-ngëm am na lu ko gën a fort muy réew mi
ndax ngëm-ngëm gi ñu am ba di ko exercer fii ci réew mi am fi jàmm di dem ak ñëw di dawal ci oto yi di tukki fu nekk lan moo ñu ko may sunu ngëm-ngëm boobu ma laal moo ñu ko may fan lañ ko amee ci réew mi lañ ko amee est-ce que animateur bi am na lu ëpp réewam est-ce que waykat bi am na lu ëpp réewam est-ce que politicien bi am na lu ëpp réewam bi ma laalee sa ngëm-ngëm da ngaa yëngu waaye jël sa réew boole ko ci sa ngëm-ngëm ni nga mel tey yow animateur bi say auditeurs loo ko def ak say téléspectateurs kon yow mi nga xam ne yaay animateur bi yow mi nga xam yaay animateur bi ngal la waaye ni nga fonkee sa liggéey ba ku ko laal nga jóg na nga ko fonkee sa réew amal kaddu ci sa réew amal liberté ci sa réew ba lépp loo xam ne gis nga ko ci sa réew muy ram di ñëw te nar a doon musiba wax ci même boo farul c'est du force que nit ki dafa war a far fenn déedéet bul far fenn faral ci réew mi xale yi ñu ngi dee ci géej gi vidéo yi ngeen ma tontoo def leen ko ay vidéo wax ci xale yi dee ci géej gi vidéo yi ngeen ma tontoo keroog manifestation yi fi am ñuy rey ay xale di rey suñuy doom di rey keneen ak keneen def leen ko ay vidéo di wax ci réew mi vidéo yi ngeen ma tontoo keroog bi nga xam ne réew mi jaxasoo na kenn ku ne xamoo foo jëm dee leen ko wax ci réew mi wax ci réew mi du tax kenn jëppi la mën ngaa wax ci réew mi wax ci dëgg te doo far fenn te saa boo waxee ci réew mi nit ñi naw la parce que wax ji sax mën naa dëggu diis loolu ba ki nga koy waxal sax bu déggee dee xam ne yow mii wax nga ko dëgg ndax waaye animateur nga contribuer ci réew mi li la réew mi jox dee leen ko delloo am nga droit wax sa xalaat ci réew mi mais waxin bu rafet coow bu amee ci réew mi nga jóg ne man kat animateur la waaye ci réew mi laa bokk am naa droit wax ci réew mi ngal la waaye nañu def nangam nañu def nangam wax ko wax ju rafet te tey te dal ndax da nga am cër ci réew mi du dëgg laal nañ sa métier nga jóg wax ñu laal sa réew nga ne teg di rey say doom nga ne teg say doom di dee ci biir gaal gi nga ne teg mool yi ñu nangu seen géej ba nappatuñu nga ne teg suuf si ñu jël di ko caxatee benn nit 1000 hectares nga ne teg alalu réew mi ñu jox ko waa réew mi yow nga jël alalu réew mi di ko lekk nga ne teg man ngaa dénoncer doo tudd tur animateur bi am na droit boobu te lu tee mu ànd ak ñi muy àndal état Macky Sall am naa ciy xarit ay xaritu ministre député truc machin damay déggante ñoom ñoo xam sama yaay lañu am ñoo xam ne samay papa lañ samay xarit lañu damay wax dëgg ci réew mi su ma génnee ñu woo ma téléphone ni ma ci nguur gi laa bokk mais Sarr li nga wax dëgg la dëgg rek kay dëgg. par rapport ak coow li ñu dégg ko ci ay kàddoom mu ni ñaata emploi nga créé fi mu dem ci réew mi événement yi mu couvrir. non loolu du débat loolu du débat dama ne la bu dul moom sax yeneen animateurs yi c'est mes plus que frère kenn ku ci nekk la nga am yéene naa la ko kenn ku ci nekk la nga am ci métier mi loolu nga war a am kenn ku ci nekk ci métier mi war ngaa mën a am sax lu ëpp loolu ñun waxuma la sax ay di voyage fu nekk ci àdduna dañoo war a am sax passeport diplomate parce que dama ne la ñun li ñuy def ci réew mi am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon def musiba wax suba ngoon am na ñoo xam bu ñu ko defoon def wax musiba communication dafa métti kon ñun mérito nañ lu ëpp loolu man Cheikh Sarr du ma toog mukk di wax naan dem naa lii am naa lii mën naa lii benn cof la benn punchline la bu ma def benn punchline tak pour génne benn message loolu laa ci soxla woon ñun dañuy waxante mais bu guddee dañuy wootante dañuy waxante mais bu guddee dañuy wootante kenn ku ci ne ci métier mi loo ci am rek loolu mooy sa wërsëg loolu la yàlla jox ki ciy tukki loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox kii dem ci événement yi di ko présenter loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne am na ci ay sponsor loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne tukki na ci loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox ki nga xam ne créé na ci ay emploi loolooy wërsëgam loolu la ko yàlla jox man nangul ko di ko ñaanal mu yokk te di ñaan tamit suñu borom ma nit jox ma wërsëg bi ma yellool te mu lew ci man ndax animation it am na lu ma ci yàlla terale te duma toog nag naan am naa lii mën naa lii def naa lii pic la bu ma lancé pour génne benn message loolu la rek mais tey xam naa ni animateurs yi tey jii ni ngay ibbee sama xol yi di leen ci fekk tey boo ibbi woon seen i xol fekk ma ci ndax tey jii
liñ naan loo bañ la nangul ko la mu man léeg-léeg nga dégg ab animateur buy animé boo deful ndànk da nga naan Cheikh Sarr animé kooku bu nee la bëggul Cheikh Sarr waxul dëgg nan la def ba nga xamante ni si bu dee waxtaan timbre vocalam ay kafam ak ay rem da ngay dégg Cheikh Sarr ci biir kon kooku bu nee la bañ naa Cheikh Sarr doo ko gëm kon ñun mbañal amul suñu biir enente amul suñu biir kenn ku ci nekk la sa morom am yéene nañ la ko. alors salaamaaleykum Cheikh ñu ngi lay nuyu. bu baax Gallo la Univers Info. d'abord man dama am ñetti question mais dama xamul ndax dama koy benn nga tontu wala dama lay jox yëpp nga boole ko tontu. noo ko bëggee rek bu la neexee goroloo bu la neexee goroloo ko bu la neexee détaillé ko. baal ma détaillé ko moo gën a neex. waaw alors première question bi mooy coow li nga xamante ni bii soulevé na ko parce que pig yi dafa dem au delà de ça ndax gis nañ ni Abba dafa bëgg a wax que ni yow 25 ans de carrière ak moom carrière bi mu def li mu ci jot a réalisé yow réalisé ko kon mënoo nekk papaam beneen bi nee na moom sa patron la remplacé ci chaise bi mu toog lan nga war a mën a tontu ci loolu. pourtant nag boo dégloo sama wax début ba fin tontu naa ci loolu ah. je pense que tontu naa ci loolu bu fekkee xam nga communication. en fait coow li du diggante Abba ak Cheikh Sarr benn pig la. mais moo gën a fës de. mais ñun ñoo mais man ku yëkkati coow li. yow yaa ko yëkkati. ba ñëpp di ci wax. waaw mais Abba tamit réplique am dafa salé trop. non mais yow man mais yow sama première vidéo bi boobu moo seddugul ba léegi. Abba bi ma ko jamee gis nga Abba seddu leen benn affaire Abba bi ma ko jamee vidéo boobu boo demee TikTok am da ngay gis 12 vidéos yu mu dugal. parce que loolu dafa kuu la. kuu la. loo ko jam. non mais mi ngi ci net bi. mais ko ay gars yi auditeurs yi lay seetaan rek la ma ko wax lan nga ko wax ba mer. te Abba moo gën a con. da nga ni ko mënoo wala da nga ni ko da ngaa. non jamais man bi may nekk Zik FM di animé boobu Abba mi ngi ci Sen TV da daan yéeg ci kaw. naan ma man dama bëgg nga jàngal ma lii dama bëgg a def lii parce que bëgguma yam ci télé bi mu ñëw ci nag liggéey ci liggéey bu am solo. def ci loo xam ne ñun ñenn ñi mbappat sax wala ñenn ñi sax fi ñu jaar ba am li ñu am sax amu ko loolu sama fierté la man duma li ma am ci animation li ma ci am lépp li ma ci gënal mooy am naa ci yàlla alhamdulillahi rabbil alamin xamu tax ma am ci yàlla kilifa diine yu mag ci réew mi yu ñëpp xam nit ñi di leen rang dañ may woo téléphone Cheikh Sarr dama lay déglu ma ne waaye déglu moom musique bi ngay teg say kat say message laay déglu loolu waaye yow ku jubóog yàlla bu toogee woo la wax la loolu kon kay xam nga am nga ci yàlla ki toogoon ni la sama sëy naroon naa yàqu yaa ko defar xale bi toog démb rek la ma benn xale woo téléphone ni ma Medina gi la dëkk ni ma billaahi wallaahi taalaa lu ma am danaa la ko sante ndax yow laa daan dégg nga naan ku liggéey na mbaam yàqee ne golo torox ne xaj Cheikh man dama daan dem ci boîte yàq 100 000 keroog bi nga waxee wax jooju laa toog bi ma toogee ci laa takk jabar bi ma toogee ci laa tabax ci laa réaliser lu bëri Medina gii la dëkk démb la ma wax ma ko te mën naa la ci jox ay misaal loolu moo ma gën a lépp lu ma ci mën a am ci animation li ma ci am yëpp lenn moo ma ci gën a neex tukki naa réew yu bëri nag waaye li ma ci gën a neex mooy ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba laal kaaba gi ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba ci wetu yonent bi ni ko assalaamu alayna wa ala ibadallah as-salihin loolu rek doy na sëkk. beneen bi ci tege ci animation la ma yàlla dimbalee ndax man lu ma am fa ma judd laa ko delloo na nit balaa nga koy xam demal fa mu judd boo demee ba Kër Momar Sarr ndax man lu ma am fa laa ko yóbbu nan lañ may dàkkantele Cheikh Sarr lu ma am Kër Momar Sarr laa ko yóbbu ku dem ba Kër Momar Sarr di nga xam lu ma animation defal fekk sama baay fa mu nekk fekk samay mag fa ñu nekk nga xam ne am na lu ma animation defal animé naa ci biir animation ba tabax ci këru Ndakaaru digg Kër Momar Sarr dëkkal ci samay waajur dëkkal ci samay mbokk loolu ma ëppal lu ma mën a am beneen bi ci tegee ci animation teraanga bu ne am naa ci ndax xam naa ci nit ku nekk xam naa ci ba xam ci koo xam ne leer na ma ne wàllu yul ndax lu mu wax suñu borom dogal ko loolu day na cant waaye lu ci waay am yéene naa ko te yàlla na yàlla barkeel ko
macha allah am nga si yàlla boobu noonu ci la ñuy appesantir ndax gis nañ suñu frère suñu xarit Cheikh Ahmed Cissé def benn vidéo benn témoignage ci yow. expliqué li tax mu yóbbu la nga xamante ne moom mooy màkk gis nañ que jox yonent bi ndox affaire yooyu. jox ma ndox ban témoignage ngay def ci sama ndox mi ci suuf ak sortie boobu nga xamante ne def na ko. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ku baax ana yàlla dolli suturaam Cheikh Ahmed Cissé lépp li mu wax yëpp dëgg la Cheikh Ahmed Cissé li mu wax yëpp dëgg la yàlla dafa dogal sànq wax naa leen ci biir wax ma ne leen man. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.